waaw yéene kaa gi ne xoola ñaari xale yi ñu bett ñoom góor jigéen ñuy sëy teste leen ñu sida yoos bi weddi wuy bi nangu waa réew mii moom lii lan la solo ko di yéene demal ca Linguère a ngay toj lu ci tolloo fukk ak juróom-ñett ci ay góor jigéen la ilaha illallah réew mi ko di yéene ginnaaw Ndakaar ak Ndar ak Kaolack waaw góor jigéen ña ñu jàpp ca diwaanu Linguère gële waaye am nañu daw de ne may enquête yéene kaay ne réseau ba ca Linguère daal dinañ koy dajje laa la wax allahu akbar la ilaha illallah libération yéene kaay ne man kay maa lay expliqué mbir mi fa mu jugee commissariat bu Linguère waaw affaire yi daal ci ay harcèlement téléphonique ay recrutement ngir wàllum say relation sexuelle ay partous mar d'Italie ay vidéo yu salte yoo xam ne kon ay góor jigéen mu yéen réseau ba kay ne mil doy na waar dama ne la enquête bi ñu déclenché ni la ak ay plainte pour harcèlement sexuel ñaari xale góor yoo xam ne day ñoo ko def ci kaw Abdoulaye Koor ñu naan ko Baye Tama ay Baye Tama fanweeri at ak ñaar la Baye Tama am moo jiite groupe ba de ak Amadou Gueye mi lée ñu naan ko tigi 48 ans dégg nga de dañuy recruter nekk ay organisateur partie sexuelle di sëy Amadou Gueye mi lée jàppee ko ca réseau Asmalik Cissé 31 ans Moussa Mangane 25 ans Ale Dafe mi nga xam ne moo ca mag am na 60 ans la ilaha illallah Abdoulaye Koor mi lée ba ko policier yi coincé la daal di xam le ne kon am na benn groupe WhatsApp boo xam ne membre ya waaw fa la ñuy bëggante fa la ñuy organiser o ay partous mu yéen te Amadou Gueye leen jiite façon bu nekk nga ca góor jigéen ya am na benn tailleur góor jigéen la am na benn éleveur marabout sëriñ góor jigéen la benn boutiquier góor jigéen la benn dawal ko saret góor jigéen la benn sàmmkat góor jigéen la ñaari commerçant góor jigéen la ñaari enseignant góor jigéen la benn ASC agent de sécurité de proximité góor jigéen la benn étudiant góor jigéen la benn jakartaman góor jigéen la benn boulanger góor jigéen la benn élève góor jigéen la benn gestionnaire góor jigéen la benn mécanicien góor jigéen la benn acteur événementiel góor jigéen la benn vigile góor jigéen la dama ne la profil yaa ngoog toll ci fukk ak juróom-ñett laa lay wax ni lée ñuy tegul loxo waaw ñoom ñëpp a nangu allahu akbar la ilaha illallah yëral ma Ibrahima Batsu bi le 31 ans moom dañ koo fekk mu jëfandikoo dorog bett ko tamit saraax muy sëy ak xaritam waaja moom taatu neen la def daal tëb ca fenêtre ba di daw am na ci ñaar fukk yoo xam ne kon ñu ngi leen di wër waa lii mbaa jàmm la source année 18 lañ ca jàpp laa la wax fukk ak juróom ñoo daw yow lii lan la xoola ñetti jàngalekat a ngi ca biir laa la wax ak benn arabisan boo xam ne ñetti jabar la yor benn boutique tam a ngi ca biir waa yow lii mbaa jàmm la musiba mbaa ba kumba day solo ko di jee nee na xool